parce que la déclaration de politique générale ci sunu loi ci constitution bi mu ngi ci mais règlement intérieur nekkatu fa. ci constitution bi mi ngi ci waaye règlement intérieur nekkatu fa lan moo fa nekkatul la déclaration de politique générale bi nga xam ni député yu Benno Bokk Yaakaar te mooy opposition bi moom la ñu bëgg Ousmane Sonko def ko li ñu ko bëgg a defloo pour ñu mën ko defloo ca assemblée nationale day fekk règlement intérieur u assemblée nationale saxal ko yaxal ko mu nekk ca te ñoom li ñu bëgg a defloo Ousmane Sonko nekku ca lan moo tax nekku ca lan moo ko ca jëlee lan la ci yoon wax bala ma ciy ñëw nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yaa nañ ko yàlla boole defal. kon li wa tax mbir yi xaw a compliqué ci bopp Sénégalais yi donte coow li bëri na mais dafa compliqué parce que soo mënee yow ci réew mi dégg ñuy coowal déclaration de politique générale nga ñëw di déglu maître Doudou Ndoye te xam-xamam màcc ci lool macha allah danga naan waa léegi nan la mën a nekkee opposition bi te mooy député yu Benno Bokk Yaakaar yi xëy bëgg a imposer wala bëgg a fexe pour Ousmane Sonko def déclaration de politique générale te pour ñu mën ko defloo faaw ñu sukkandiku ci ay textes yan textes yi nga xam ni fa ñuy woo Ousmane Sonko muy assemblée nationale textes ya daf koy prévoir te mooy textes yi nga xam ni moom moo tënk règlement intérieur bu assemblée nationale. kon léegi suñu wëlbati ko waatoo wax ni textes yooyu déclaration de politique générale bi nga xam ni ci la ñuy woo Ousmane Sonko nekku ca daf lay jaaxal day compliqué kon laaj bi sampe mooy lan moo waral déclaration de politique générale bi nga xam ni moom la ñu bëggoo defloo Ousmane Sonko ci gouvernement bi jamono biñ ko bëgg a defloo règlement intérieur bu assemblée nationale loola nekku ca. assemblée bi mu jeexee ñu dem vacances ñu dem élection. ci diggante bi ay nit liggéey nañ fi loi ba pare ba publier ko ba dugal ko ci fii changer article yi nga xam ne yépp mooy tudd premier ministre. xaw ma ndax def ngeen seetlu bu baax xaw ma ndax déglu ngeen ko bu baax dafa wax ni assemblée bi mu demee vacances la wax ci diggante bi ay nit ñoo ko fi def loo ciy déggee mooy kon c'est illégal loo ciy déggee mooy ñooña la ñu def teguwul ci yoon loo ciy déggee mooy ñooña la ñu def dañoo jëw dañoo bàyyi ba ñañ ko sikkal dem ñu def ko ci seen gannaaw leer na ma tegaat ko ngeen déglu leen bu baax. assemblée bi mu jeexee ñu dem vacances ñu dem élection. ci diggante bi ay nit liggéey nañ fi loi ba pare ba publier ko ba dugal ko ci fii changer article yi nga xam ne yépp mooy tudd premier ministre. lan moo tax ñu def ko boobu bëgg nañu dindi poste premier ministre mais dindi wi tegewul ci yoon te texte bépp bu mën a doon ci assemblée nationale pour mu wér pour mu légal dafa am processus bu muy jaar bu leer soog a mën a doon lu wér soog a mën a doon loo xam ni day tënk assemblée nationale bi ñoom balaa sax ñuy agsi foofu fekk na bàyyi nañu ba ñëpp dem ñu def ko ci seen ginnaaw kon ñooñu duñu mën a am lu légal duñu mën a am lu leer léegi nag kon li ñu war a njëkk a xam mooy bu fekkee loi bi nga xam ne ci la ñuy wax mu waral coow li faf li gën a dee mooy loi organique la loi organique boo ko déggee mooy dafa bokk ci loi assemblée nationale yi nga xam ni dañu sérieux dañu du maanaam bokk nañ ci loi yi gën a sensible bokk nañ ci loi yi nga xam ni gën nañoo jafee taxawal ci assemblée nationale parce que dafa am fu muy jaar fan la war a jaar pour nga mën a taxawal loi organique bu assemblée nationale. loi organique bokkul ak yeneen loi yi parce que loi organique à la kulli alin dañ koy voter avec la majorité de l'assemblée muy benn. ñaar boo ko yónnee président de la République du ko promulguer daf koy yóbbu obligatoirement conseil constitutionnel. Obligatoirement. D'accord. waaw ngoonte moom yow mën loo am loolu yow président de ngay seet nit ku defar loi. awul commission awul plénière awul sa loxo yow awul ci conseil constitutionnel nga di ko seetal. dégg ngeen ko ban président lay wax président Macky Sall loi boo xam ni xam na ni
wax na ko jaarul plénière amul commission moom ci boppam jaarul ci moom ba pare mu mën ko bàyyi mu jàll kii mooy Macky Sall nii la nekke woon ci bopp réew mi weesuwul jalgati loi yi ak texte yi di def lu ko neex mësuma gis ku yées ku mel na Macky Sall ci mboolem ku mës a bokk ci gouvernement Sénégal ku yées ku mel na Macky Sall mësu ci am et pourtant bi ñu defee li ñuy def ba noppi te xam nga ni lépp luñ ca def moom Macky Sall jàppal ni moo ko santaane bu fekkee santaane wu ko jamono boobu Moustapha Niasse moo fa nekkoon Moustapha Niasse ak Macky Sall duñu réeroo ci dara kon ci gàttal rek mooy moo ko santaane lépp nag weesuwul ay pexe Macky Sall musul jug ci ay pexe te da lay wóor ni jamono boobu su ko dee def weesuwul mi ngi préparé mi ngi seet yan pexe lay def parce que boobu yëpp mi ngi fekkoon bopp bi li ci nekkoon mooy fexe ba am 3e mandat ak lan fexe ba bu ñu àggee ci élection Ousmane Sonko du bokk léegi nag fekkoon na ko ci gudd yooyu moom mi ngi am moom ci boppam nan lay def ba yooyu ñaar yooyu du ko rëcc ba waraloon na lépp loo xamante ni nii jàpp na ni bu ko defee mën ko réussir donte loolu ay texte la Macky Sall yoonam nekku ci Macky Sall lijjantiwul constitution moo këyitu gerte caaf la yemale waxuma la nag Macky Sall lijjantiwul dara parce que ku lijjantiwul constitution wu Sénégal kooku lijjantiwoo daray sénégalais yi kii mooy Macky Sall pourtant bi mu ko defee maître Doudou Ndoye yamu ci ndax moom vérifié na ko boppam ba pare bi mu ko vérifié ba pare lan la def. bi ma ko xoolee laa ne leen li ngeen di liggéey baaxul da ngeen sukkandiku ci téere bu baaxul di ci àtte nit ñi ngoonte àtte bi ngeen àtte benn baaxu ci. da ngeen sukkandiku ci téere bu baaxul di ci àtte nit ñi moo tax àtte yi ngeen àtte yëpp dara baaxu ci c'est simple ban téere lay wax mooy règlement intérieur bu assemblée nationale bi nga xam ni ci la ñuy mën a sukkandiku pour imposer Ousmane Sonko la déclaration de politique générale ci la ñuy mën a sukkandiku pour mbooleem lu ñuy def ca assemblée nationale ci la ñuy sukkandiku pour mën ko def téere boobu baaxul te yamu ci ginnaaw bi mu ko leeralee ba noppi dafa wëlbatikuwaat li ñu def nekk gu mu ñàkk nekk yoon lan lañ ci war a toftal ngir lijjanti ko ngir affaire bu sérieux la dafa wëlbatikuwaat wax ko Macky Sall encore. président da nga war a porter plainte député yi nga xam ne dañ def faux et usage de faux parce que fausseté bi faussaires yi ñu ngi bëgg a bari ci assemblée bi. faussaires yi ñu ngi bëgg a bari ci assemblée bi loolu nag man li may jaaxal mooy naka la leen di porter plainte parce que ñi mu war a porter plainte ñan la ay député am lañu bañ na ko ba duñ ay député wu askan wi bañ na ko ba duñu député wu sénégalais yi ñoom dañ doon toog biir assemblée di wax ni ñun ay député Macky Sall lañu loolu sénégalais yi miin nañ ko te it doxalin bi nga xam ni Macky Sall doon na ko def ci réew mi war na ni effectivement ay député am lañu kon natt bi Sénégal amoon mooy dañu amoon njiit bu yées dañu amoon njiit bu bon dañu amoon njiit boo xam ni day fowe askanam di fowe ay textu askanam ku yées Macky Sall moo musta am ci réew mi ci mbooleem ñi mës a bokk ci gouvernement au Sénégal lii la yàlla natoo Sénégal te la preuve mooy jalgati yii Macky Sall nekk mbooleem loo xamante ni waroon na ko doxal ci gouvernement bi ci diggante mag lu mu doon ci gouvernement Macky Sall loolu la mës a nekke mooy li waral bi président Diomaye yéege ba tey ñaata scandale ñaata ndëngte ñaata musiba lay xëy di gis te bu mu ci gis ba foog ni bii moo ci gën a rëy bu xëyee gis bu ko gën a rëy ngir Macky Sall yor gu bon gi mu yore woon gouvernement wu Sénégal. faussé nañu ay carte d'identité def faussaire certificat de mariage. def faussaire passeport politique. léegi ñu ngi changé loi bi comme mën nañu changé loi bi nag mën nañu changé loi bi te kenn du ko yëg mën nañu xëy changé loi bi ne durée mandat bi dootul 5 ans 2 ans la. ku sàcc la rek. kuy sàcc rek. donc loolu moo indi coow li. moom moo ko fi defoon pour ay propre intérêt pour propre intérêt wu gouvernement am tey mi ngi nii ñoom ñi ko defoon tey ñoo wëlbatikuwaat mu njett leen parce que bëgg nañu imposer Ousmane Sonko déclaration de politique générale te fekkoon na seen i ndëng tey démb seen i jalgatu yoonu démb seen i salfaañi texte yi démb yóbbi na leen tey jii mënuñu ko
moo tax lu waay def ci sa loxo lay dellu olof ni lu waay rendi ci sa loxo lay nàcc lii tey moo leen dab ñoom ñi nga xam ne nag tey ñoom ñooy woo Ousmane Sonko bëgg ko woo ca assemblée nationale di ko imposer déclaration de politique générale moo tax man sax du ma ko tuddee man damay wax ni dagg santé de politique bu la leer man noonu laa koy tuddee dagg santé de politique bu la leer lan moo tax dagg santé de politique bu la leer mooy bëgg nañu woo Ousmane Sonko mais woowuñu ko ci bëgg a waxtaane programme bi mu bëgg a teg bi nga xam ni ci la bëgg a gouverner man li ma gëm mooy loolu taxul ñu koy woo lan moo tax ñu koy woo dagg santé parce que Ousmane Sonko dafa mësoon nekk ak ñoom ci biir assemblée nationale bi di leen defaral bagage guddi ak bëccëg ngir seen ndëngte ak seen tële ak seen def yu bon ci gouvernement bi wëlbatikuwaat àndanteeg ñoom ba xëy yanu leen ba biir weex mu dóor ci suuf tey jii ñu toog amuñu dara lu ñu téye pour opposer ñu jàpp ni am nañu tey fu ñu ngoy pour mën cee sukkandiku woo Ousmane Sonko ca dem assemblée nationale toog di dagg sant kon dagg sant de politique bu la leer la lan moo tax man politique bu la leer 3 mois yi nga xam ne moom la fi gouvernement président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defagum képp ku yor bët ak ku yor ay nopp xam nga ni ci ñetti weer yi gouvernement bi li mu taxawal ci réew mi ci rupture li mu taxawal li mu soppi ci réew mi loolu lu waay gàtt-gàtt xam-xam lu waay gàtt-gàtt néew information loo ñàkk toppatoo fan la réew mi toll di nga yëg ni réew mi lu bëree ci réew mi soppeeku na te 3 mois la ñu gouverner gum te Sénégal bi mu dee Sénégal ba tey lii ñoom ñu réussir ci 3 mois yi Sénégal benn gouvernement mës ko fa réussir kon yow xanaa xam nga ni kon politique boobu leer na politique bu Ousmane Sonko bi nga bëgg mu ñëw présenter ko pour présenter nan la koy tëralee pour mën a doxal programme Sénégal mais li mu def ci 3 mois yi wan na la moom fan la nar a jaar pour doxal programme bi nga xam ni moom la bëgg a doxale réew mi leer na la mu leer la nañ ba noppi nga bëgg a teg loolu sa tànk di ko ci woo pour mu leeral ko kon moo tax ma ni dagg santé de politique bu la leer dagg santé ca assemblée nationale politique bi mu nar a tëral programme bi muy tëral ngir doxal mbir yi doon na lu la leer parce que prouvé na ko ci 3 mois nga dëgg ci sa tànk mel na leeru la lii mooy coow li ñu wëlbatikuwaat nag kilifa gi nga xam ne moom moo yilif kër dof yi wëlbatikuwaat li lépp leer ko mais mu dëggaat ci moom it tànkam di ko jiiñ ay député yu néew moom la am problème mu député yu néew c'est-à-dire amul doole ci assemblée nationale amul majorité moo waral muy daw affaire bi bëgg ko kal ci ay waxu caaxaan yoo xamante ne ni ay waxu tappale moom aussi problème boobu moo ko daal mooy bëgg na opposer mais amul argument pour opposer finalement ci lan la nekk pour opposer ci sos la nekk pour opposer ci tappale la nekk pour opposer ci ay fen lay nekk pour opposer li mu war a lijjanti nag mooy fexe ba kër dof yee mu fexe leen def ay nit fexe ba kër dof yi nekk kër ay nit doy na ko soxla mais ma ngi ko fa bàyyi tey taxaw pour jàmmarloo ak Ousmane Sonko ñi da koy opposé te mooy li nga xam ni du ko mës a jéem ba am ci ndam lii rek moo waral coow li fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah.